toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. xam nga ndeysaan 8 mars bi di ci sargal jigéen ñëpp mu nekk weer boo xam dañ koy jagleel jigéen ñi doonte sax dama ni tuuti na ndax yàlla sax moom ci importance bi mu jox jigéen utalu ko weer utalu ko semaine mais àddina la tuddee jigéen wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbi kon ñun yàlla moo ñu njëkk a sargal li nga xamante ne nii boo ci xoolee di nga gis ne jigéen kat maanaam luñ ko jox rek yayoo na ko bokk na ci jigéen taxawaay bi nga xam ne am na ko ci lislaam gis nañu bi yonent bi ñëwee sallallahu alayhi wa sallam di woote ki nga xam moo njëkk a taxaw ci kanamam daal di koy dimbali jigéen la jël xaalisam def ko ci nee nañ sax jigéen moo njëkk a joxe li nga xam moom mooy dépense ci lislaam moo njëkk a jox yonent bi dépense jox ko li nga xamante ne nii moom mooy temps waaye jox ko li nga xamante ne nii mooy xolam jox ko lépp ba pare jox ko li nga xam moom la yonent bi doon ut muy mission muy ngëm-ngëm yonent bi mooy sallallahu alayhi wa sallam xadijatu mooy ki njëkk a gëm yoon ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon gis nañ ni jigéen cër buñ ko jox rek mérité na ko deuxième étape bi gis nga bi l'islam soxlaa bakkan jigéen aussi moo taxawaat daal di joxe bakkanam muy suñu yaay Sumayya yemul sax ci joxe bakkanam moom kese waaye bakkanu njabootam yëpp la joxe borom këram joxe doomam Ammaar gis nga joxe borom këram Yaasir nga xam ni kon taxawaay la yoo xam ni buñ ci demee da ngay gis jigéen maanaam mérite buñ ko jox ci diine rek ëpp na ko bu ñu jàllee tuuti yaay Umu Salama gis nga problème bi nga xamoon ne amoon na ci fatxu Makka yonent bi jullit ñi gis ñoom dañoo war a dugg Makka yonent bi ñu leen jotut naam waxoon nañ ma ko mais at bii di ñëw ci ngeen di dugg ñu gis ne ñoom ñi dañoo war a dugg yonent bi ñu leen watu leen nanguwuñu watu problème boobu bi mu amee ci diggante saxaaba yi ak yonent bi te musul am bi problème boobu jaaxalee yonent bi jigéen mooy ki nga xam ne moom moo taxaw régler situation boobu ba nga xamante ni saxaaba yi seen liggéey ñu defal l'islam yëpp yàquwul suñu yaay Umu Salama moo ne yonent bi watul rek ñoom dañ ñaa bëgg donc jigéen jox na alalam yonent bi jox na ko pas-pasam jox na ko xalaat boo xam ni l'islam mënoon naa yàqu nga gis ne jigéen ñi taxaw nañ ci côté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fànn bu nekk mën dañ koo xam rôle bi gën a mag nga xam ni muy doomi aadama nit ndax yàlla bu ko neexoon danaan lépp am leen rek lépp am mais lu nekk yàlla daf ko utal yoon wu muy jaar organiser adduna bi daal di ci kaw organisation boobu nga xam nag yàlla def na ko yàlla daal di tijji benn société léegi société boobu nga xam ne moom la yàlla tijji dafa war a produire société boobu moom mooy jigéen moomu lépp ci moom lay jaar kilifa yi ci jigéen la ñuy jaar président yi ci jigéen la ñuy jaar sëriñ ji ci jigéen la ñuy jaar kon nga xam ne jigéen ku am solo la ci société bi ba pare bu jaaree ci moom nag moom moo koy defar moo koy préparé moo koy yar moo tax yonent bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam moom moo xam suñu gëdd mu ne al ummu madrasa mu ne kon jigéen daal école la école bi nga xamante ne nii iza aadataha aadata shaaban tayiban araqi buñ ko préparé moom jigéen bi mettre ko condition yu baax delloo ko àqam ak ay yelleefam ba mu dund bu sell mu ne jigéen boobu day nekk société boo xam ne lu mu produire dafay baax moo tax yonent bi moo ñu jox misaal bi gën a rëy mu ne jigéen ñi daal ay daara lañu jigéen ñi ay école lañu yoo xam ne suñu leen préparé dëgg ku fa génn rek nit ku màgg lay nekk. xam nga yëfari bu njëkk ba comme ñoom ay jàmbaar lañu dañoo jàpp ne jàmbaar góor rek la war a mën a jur. ñu jàpp ne jur doom bu jigéen ci ñàkk fayda la bokk ci ñàkk am kattan la bokk ci ak doyadi la bokk waaye sax am doom bu jigéen gàcce la ci seen pénc ba nga xamante ne ni ñoom seen soxna su mësaana xam nga échographie léegi la xew ñu wax la doom bu jigéen la doom bu góor mais ñoom seen soxna bu mësaana ëmb ba toll ci war a am doom ñoom dañuy dem làqatu ji li tax ñuy làqatu ji mooy information bi war a ñëw ci nit ki góor la wala jigéen ñoom attanuñu loolu donc dañuy dem làqatu ji pour xaar seen doom seen soxna soosu la lay jur buñ leen ñëwee ni leen am na doom yu góor yi daal di kontaan reetaan daal di feetu mais buñ leen nee doom bu jigéen la yàlla ne da ngay gis seen kanam yi ñuul kukk ñuy làqatu parce que lan dañoo am gàcce boo demee ci ànd ñoom dañ daan def maanaam jigéen sax bu amee borom kër
bu borom këram gaañoo bu ñu lakk wa ku góor ki dañ koy boole moom lakk buñ dee suul dañ koy boole suul su way juróom deewee amul droit doon mu nekk ay àq ak yelleef yoo xam ne dañ koo xañoon jigéen ñi. ñenn ñu ne jigéen kat poson la am ñu ne jigéen est-ce que nit la am ñu ne nit la mais xelum xayawaan la yor maanaam njaay àll rab yeeg bëy yi jigéen nit la mais xel yooyu la maanaam jigéen amul xel te lii nag ñu ko doon wax mooy savant yi gën a mag ñoom ñoo defoon jàngat yooyu. léegi nag boo ñëwee ci arab yi ñoom dañu doon def seen doom bu juddoo nekk jigéen ñoom dañuy gas ba mu xóot rek daal di suul moo tax yàlla ni leen jigéen ñooñu nga xam ne yéen a ngi leen di suul te defuñu waxuñu su yawmal qiyaama wa idal maw'uudatu su'ilat bi ayyi dambin qutilat doom yooyu ngeen di suul su yawmal qiyaama di ngeen wax yan bàkkaar la ñu def yan tooñ la ñu def ba ngeen leen di gas di leen suul loolu moo waral aaya bi yàlla wàcc ko ni bu leen kenn gasati suul nañ leen bàyyi ñu dund suñu waree jàngi nañ leen dem inscrire ñu dem jàngi xam-xam bu ñu war a am nañ ko am ndax innal muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat wal qanitina wal qanitat ila axir al aya kon loolu góor ak jigéen ñoo ci yem yàlla nañu walahunna mislu lladi alayhinna bil maaruf yéen lépp lu ngeen am ci teraanga yéen ci góor ñu góor ñi jigéen ñi tam war nañoo am teraanga ju mel noonu kon loolu moo waral aaya bi yàlla wàcc ko di jaajëfal ñëpp di kontaan di sargal jigéen ñi tey maa ngi sargal jigéen ñooñu nga xam tey ñu ngi ci tool yi di bay am na jigéen ñoo xam ñu ngi ci ndox mi di napp ay jën di jaay am jigéen ñoo xam fajar la ñuy xëy jaay même bu dee naanaa ñu ngi koy jaayee pour ñëwaat ci kër gi dimbali seeni sang yi nga xam ñoo nekk ci kër gi waaye jàppale seeni doom ci njàmbaate goo xam ne macha allah mi ngi ci jigéen ñi damay wax histoire mooy répété wu rek waaye jigéen yàgg naa def ay jaloore ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba suñu zaman bi nga xam moom la ñu nekk di leen jaajëfal baax di ñaan sit bi yàlla yóbbu ko ci kaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.